rahmatullah asalaamaaleykum maa ngi leen di nuyu mbokk yi di leen siyaar seen formation ci wolof kaay leen ñu jàng formation ci wolof voilà tey nag dañoo indi loo xam ne nii képp koo xam ne da nga yor paasu Facebook bàyyi ci xel bu baax a baax a baax a baax a baax dee leen dem ci seen paramètres yi du xool foofu ba xam amul ñu nekk ci seen paas yi voilà gis nañ koo xam ne moom vraiment moom day dem ci paasu jàmbur yi rek loolu nag moom lañ leen bëgg a indil képp ku bëgg a xool sa paasu Facebook ba xam voilà am na ko ca nekk wala amul ko ca nekk xaaral ma wan leen fi ngeen di jaar ngir ngeen mën koo xam bu baax a baax a baax a baax kaay leen jàng nag formation ci wolof voilà formation yaa ngi fi voilà am na gratuit am na paiement voilà kon nag kaay leen ñu jàng formation ci wolof kon ñu dem sama gaay voilà bu leen fàtte ne tamit technologie avancé na oto yoo xam ne day daw te doo ko gis man da xam naa ni science ak technologie sa waay avancé nan de chatatat voilà xaaral ñu ñëw fii ci Facebook a ngi nii léegi ñun dañuy dem ci sunu Facebook fekkoon naa fi waa ji nga xam ne moom day nekk ci paasu jàmbur yi rek voilà déconnecté naa ko waaye dama leen di wan yéen ñi nga xam ne nii demagu leen ci seen paasu Facebook yi pour seen paramétrage yi ngeen mën koo xool bu baax a baax mbaxam amul ay nit ñu fa nekk voilà di fa connecté voilà suñu ñëwee ci Facebook bi dañuy cliquer xaar voilà bu ñu cliquer dañuy ñëw fii sunu profil bi ne bu ko defee ñu bës ko bu ñu ko bësee voilà gis nga ko nga xool nga waaye xool ba ci suuf nga delluwaat ba ci kaw fii ñu la defal paramétrage gis nga ko paramétrage fii nga bës ko boo ko bësee nga xaar mu ubbeeku voilà bu ubbeekoo nga dem wari notification xam ngeen ko voilà notification moo nekk nii notification bii foofu ngay cliquer waaye xaaral ñoo ngi yëg voilà léegi su ko defee da ngay ñëw fii notification astafurlah fii notification voilà nga daal di koy bës xaar voilà soo ko bësee yéen a ngi gis njàngale moom boo koy def daa wala leer léegi nan ngay def xam nga boo soxlaa koo xam ne dangaa bëgg mu nekk ci sa page bi di ko doxal wala nga bëgg ko ci invité nan ngay def da ngay ñëw fii invitation fii invitation xam nga invitation ngi nii voilà ku nekk ci sa page rek ku nekk rek mu war a am accès ci sa page yow yaa koy invité voilà léegi nag boo bësee fii dana la ubbil ba xam kan moo nekk sa page fii moom koo fi fekk xamal ne de la pirate nguur si kii profil bii waa ji day dugg ci paasu jàmbur yi surtout paasu Facebook yi xaw ma kan la nag bàyyi leen ci xel bu baax a baax a baax a baax li tax ñuy def vidéo bi mooy vidéo Cheikh Anne États-Unis Amérique la ñu gis mu di ko wax maanaam ndaw si waa ji moom nu mu tudd nii tur yi moom yaa ma gën a xam mais daal profil bii moom bari na ci page Facebook yi mu nekk moom léegi man maa ko décoché xoolal bu fekkee daa nekk ci sa page bi nii lay mel nii kon day kose yi yëpp da koy kose xam nga kose nii dafay mel ni yow yaa ko invité ci page Facebook bi fekk moom moo dugg ci sa page Facebook bi kose ko boo ñëwee fekk ku mu mel nii te yow invité woo ko fi ak ku mu mën a doon ñëwal nga décoché ko mu génn ci sa page voilà parce que xam naa ne daal waa ji moom vraiment Cheikh Anne jàmbaar la de waaye xam naa ne daal dama ne xaaral ma gën a def vidéo bu gën a leer ndax Cheikh Anne jàmbaar la pour mu gën a leer nga xam ne gars yi dana mën a xam fi ñuy jaar bu baax a baax a baax a baax a baax
kon ndaw sa waajaa ngi nii xaw ma góor la xaw ma jigéen waaye daal ci page Facebook yi daal lay dugg rek page yu jàmbur yi kon gars yi na ngeen ci bàyyi xel bu baax a baax a baax lii dama ni mënu ma ko woon a ñàkk bañ a montré pour wan ko voilà waa formation ci wolof kan gars yi daw leen ngeen dem ci formation wolof pratique gis ngeen pratique lii moom leer na leen lu ci nekk dañ lay wan li la koy wane mu leer voilà doo fi nekk naan waaw fii moom loo fi def fooy jaar fooy bës too nangam voilà mi ngi noonu voilà technologie avancé na lool ay oto yoo xam ne nii ci adduna bi fi mu jëm ay oto yoo xam ne nii mën nañuy daw te doo ko gis xam nga loolu yéeme na sama waaj ay oto yoo xam ne nii ñu ngi koy defar man lu mën a nekk na nag ndax testé nañ ko voilà fii moom lu mënul nekk rek ëpp nay wax lu mënul nekk voilà diw mënul dara voilà loolu ëpp nay wax yow kay loo mënoo ko rek waaye diw mënul dara moom ëpp nay wax moo tax nag technologie avancé ne bu baax a baax ay oto yoo xam ne ni daal voilà dañ koo war a defar oto yoo xam dañuy daw te doo leen gis man nag xam naa ni moom jamono boobu moom dana doy waar moom waaye léegi mu ñëw waaw parce que loo jàpp ne du ñëw rek parce que biñ ñuy wax naan nit ka mën nay nekk fii ci Sénégal wala am ku nekk fële na ci Amérique ngeen di waxtaan di gisante jamono yeen koy wax kuñ ko musaana wax danga koy weddi te fekk boobu téléphone yii la ñuy wax voilà nit ka nekk Amérique nga nekk fu sori ngeen di déggante di gisante loolu jamono yeen koy wax kuñ ko daan wax dawoo ko gëm kan bu nee la oto yoo xam dañuy daw te doo leen gis maa ne sàcc yi da xam naa ne sama gars yi lii daal lañ doon montré tey di leen jox dig daje den ñëwaat bu baax a baax ci technologie ni muy avancé voilà kon mi ngi noonu voilà kaay leen jàng formation ci wolof am na paiement am na gratuite sama gars yi mi ngi wax Facebook lii laa leen ci doon